asalaamaaleykum wa rahmatullah ñuy nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp ku gis lii xam ni tey bis jël bis jublu si na xam naa ñu ngi nuyu waa koñ bi yëpp di leen ziyaare di nuyu mbokku jullit yi ñëpp di nuyu waa Kër Mabay di nuyu waa Falox yëpp ñu ngi nuyu ñëpp di leen yëgal suñu bis bi nag muy conférence bi nga xam ne moom la ñuy amal at bu jot fii si Kër Mabay di ko ànd ak suñu mbokku jullit yi waa madrasatul Omar bun Abdul Aziz II bu Kër Mambay ñoo amalaat conférence bi ko daan def at mu jot ñu di ko def le 15 juin incha allah di ko yëgal mbokku jullit yi ñëpp di ko yëgal waa Kër Mambay Falox bàyyiwuñu kenn di ko yëgal suñu chef de village bi Alaaji Booy di ko ci jiital di ko yëgal Cheikh Diouf di ko yëgal tonton Cheikh Omar Dia conseil au maire ñu koy yëgal ñëpp bàyyiwuñu kenn di ko yëgal Aji Seydi mi nga xam ne mooy géomètre bi nekk ci koñ bi di ko yëgal président Babacar Touré di ko yëgal waa ASC amitié bi ñëpp bàyyiwuñu kenn ñu ko yëgal ñëpp di ko yëgal waa ginnaaw raay yi la bàyyi kenn ba Touba ñu leen koy yëgal ñaan yàlla yóbbuñ ci bis bi ci jàmm ak salaam ñu leen koy yëgal seen doom yi ak seen xarit ak seen rakk ñooy waajal bis nag ñu leen koy yëgal incha allah le 15 juin lay doon ñu bëgg mbokk ji di jàppale xale yi nag ci mise en place bi ñu bind si soutien yi muy 9h mooy mise en place bi incha allah ñu bàyyi ko xel jàppale xale yi ndax buñ sañoon xale yëpp teel a tari ndax programme bi ba ñu tuddee tamit ñu bàyyi ko xel yaay yi lay teel a génn waa Kër Mabay di ko yëgal yaay xale yëpp di ko yëgal papa yi xale yi ñëpp nag suñ sañoon ñëpp teel a génn ndax xale yi mën a teel a tari incha allahu rabbi bàyyi wuñu kenn ñu ko yëgal yëpp xam naa di bàyyee kàddu bi sama ustaas bi rek ustaas bi moom moo tamit kàddu yi rek kàddu yëgle la ak tamit bëgg ñëpp ñëw incha allah di bàyyi ko. waaye di si woo it parents d'élèves yi te ñu mel ni ñu gaaw a ñëw si bés parce que teel a teew si bés bi dafay day doon koy liggéey parce que léegi ñu teew ci dafa liggéey bëri jamono bi léegi daa xam kenn ku ci nekk am na yeneen soxla yu war a dox moo tax dañu woo parents d'élèves dañ teel a ñëw mën a teel a commencé programme nga xam ne balaa fekk na yëpp jàppee di ko loolu daal moo nekkoon woote nga xam waaye ku ne amul sax baax loolu lay woote léegi nag mu ngi amee fii ci Kër Mambay lay amee programme bi Kër Mambay lay amee ñu ànd si man maay stage bi ak Béda Khady Diaw nga xamante ne moom lu baax rek moo ko tax jot moo tax mooy ñu si woo bépp xaritam ak bépp soppeem rawatina waa hôpital bi nga xamante ne moom lay ñëwoon bi amul ba amul xaaj amul seen bawul kenn képp ku dégg ñu daal na jàpp moom mooy woote asalaamaaleykum waaw xam naa di nuyuwaat yëpp rek di tuub bu baax di jéggaluwaat xam naa bari keesa si wax ji lay doon rek moo tax xel fatt ci tuuti rek di leen waxal ni tamit dafa am marraine bu ñu def ak parrain bu ñu def te loolu du mën a ñàkk ci bis bi ñu taamu woon ci nag suñu yaay mère Amy Sall moom lañ jël marraine ko bis bi ñu ànd seex nag élèves yi daa ko si ànd seex Moussa Dramé tamit lool ñu ànd si loolu ñu marraine ko bis ba mooy mère Amy Sall moom lañ ko marraine patronage bi nag ak parrain bi kenn la muy sëñ Daawul Jaañ ma dëkk Touba kon sëñ Daawul Jaañ moom lañ parraine bis bi incha allah mu dëkk ba Touba di woo waa Touba yi yëpp waaw di woo waa kër sëñ Baye lay si lay yëpp nag te xam ne sëñ Daawul moom lañ tuddee bis bi waaw ñu bàyyi ko xel rek incha allah yàlla yëpp ñu sax yaa ñu ngi woo waa koñ bi yëpp nag bàyyiwuñu kenn buñ limee rek dañuy juum wala duñu matal incha allah xam naa tamit mbokk yi taxawaay bi am ak lii xew yëpp dafa am ci ko waral te li njig jaaga jëpp moom mooy njaag muy sama soppe bi di sama xarit di sama wéeruwaay tamit di sama yaakaar tamit muy oustaz Mamour Dramé ndax lii lépp tey moom la kon xam naa di jël kàddu bi ak lépp ak ci ndigalam di tegaat lépp ci loxoom di ko nuyu moom bu baax di ko sargal di ko ñaanal yàlla doo bañ koy teeru yoon maa ndax lii lépp moom la Dramé Kandji Socé Mame Dramé waaw di ci woo nag xaritam monsieur le maire muy Tra Diop
ñu ngi ko ci woo di woo bépp musa si din wala musa si daal ñu ngi lay woo ci bis bi bàyyi wuñu kenn incha allah ci ndigalu Oustaz Mamour Dramé sama xarit bi sama soppe bi di ci woo waa école madrasatul Omar bun Abdul Aziz 2 bi bi nga xam ne ñun 2 bi si lañ jógee waa école ba ñu ngi woon ñëpp bàyyi wuñu kenn incha allah ku ñu bàyyi rek xamal ne xel moo ko mais bàyyi kenn ñu ngi woon ñëpp di woo nag Nazy Sakho TV di ko ci invité ci bis bi di ñaan tamit ngeen abonné ci YouTube am incha allah bu ko kenn fàtte ndax moom ci diine rek lay wax du wax lu dul yaa xaalallaahu xaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci yoonu yàlla lay dox ci daara lay dox ci lu baax lay dox ci lu baax lay wax may ñaan tamit na ñëpp daw dem abonné ci Nazy Sakho TV incha allah ñu jaamoo ci yàlla yokk suñu iman ci yàlla incha allah